xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di Serigne Saliou Gueye di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci jàppante yu tar yi nga xam ne moom moo doon am biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar te mu doon jaar ci diggante étudiants yi ak takk der yi te ne ci mbir moomee dafa amoon ay infiltré yu raxoon ci biir si li ni mel kii di Serigne Saliou Gueye ne kii di Balla Gaye nekkoon akub étudiant biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar ne kookee ci ay manifestation yu tar yu daan jaar ci diggante étudiants yi ak takk der yi lañ ko faate woon ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar te ne ginnaaw ba li ni mel amee ba noppi le patron bii di Mamadou Omar Ndiaye amaloon ay investigation dem ba daal di découvrir que ne kookee di Balla Gaye nekkoon étudiant biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar ñu ko reyoon duñu woon en réalité ay takk der waaye ay infiltré lañ doonoon yoo xam ne dañoo laxoon ci xeex bi ba daal di rey kookee di Balla Gaye nee nag kii di Mamadou Ndiaye di patron ginnaaw ba mu xamee li ni mel da ko fësaloon ci journal bii di Le Soleil te ne loolee ba gannaaw suba kenn mësu koo daal di weddi ci réewu Sénégal ne tamit ci manifestation yi nga xam ne ñoom ñoo doon am barki démb ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar ne manifestation yooyee lu leer ba am moom mooy que ne dafa daal di am ñu ci daal di rax ne barki démb ci guddi ci information boo xam ne Sénégalais yu bëri yëguñu ko ne amoon na ay nit yu bëri yu mbubboo woon que ne ay étudiants lañ demoon ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar bëggoon a daal di taal office du bac bu nekk biir université te ne ñooñee en réalité duñ ay étudiants waaye ne ay infiltré lañ te ne ñooñee la majeure partie ñoom ñooy ñi nga xam ne dañuy daal di rax ci grève yi ne lu leer ba am moom mooy que ne grève bu bourse ak office du bac amul benn relation bu ñu war a daal di entreprendre ba ay infiltré bëggoon a dem biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar bëggoon a daal di taal office du bac daal di yàqal ay année ak ay année wu liggéeyu état bu réewu Sénégal donc ne ci manifestation yu tar yi daan am biir université amal na ñoo xam ne ay infiltré lañ maanaam dañoo daal di rax étudiants yi pour daal di semer le chaos jëmale ko ci gouvernement bu bees bu fi daal di nekk. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.